place bi gën a dansé ci kaw suuf doon fi nga xamante ni mooy kër Iblis am ñu jàpp ko ni kat foofu kat exactement du kër Iblis mais place su jinne la boo xamante ni jinne yu soxor ñoo fi def am ñu jàpp ko ni sax ni du ay jinne mais ay rab la rek yoo xamante ni yu soxor mu nekk fi nga xamante ni mooy géeju océan Atlantique maanaam di place bi nga xam moom la ñu wooye triangle di Bermude nekk fi nga xamante ni mooy océan di Atlantique muy place boo xam ne wax nañu bépp bato boo xam ne dafay jaar foofu place boobu dafay suux ba ci avion yi nga xamante ni da koy naaw tim ko muy place boo xamante ni ñenn ñi dañoo gëm te ni mooy exactement kër Iblis am ñu jàpp ni place su rab la boo xamante ni rab yu danse ñoo fi nekk yoo xam dañuy lore mais avec li ci mën am muy ay xew-xew yu bari xaw na fa ay bateau suux nañ ko ay avion tamit suux nañ ko ci vidéo bi tey loolu la ñu war a waxtaane vidéo bii nag dana wuute ak vidéo yoo xam ne ñoo ko doon def maa ngi lay ñaan nga rek asalaamaaleykum maa ngi lay nuyu di leen ñaan nga abonné ci chaîne bi like vidéo yi ak partagé ko surtout like et partagé comme ni ma la ko wax ci njëlbéenu vidéo bi tey li nga xamante ni mooy vidéo bi mooy place bi nga xamante ni moom la ñu wooye triangle Bermude nekk fi nga xamante ni mooy géeju océan Atlantique tolluwaay bi toll ci 500 000 kilomètres yoo xamante ni dafa doon li nga xam mooy poñ carré moom lañ koy nattale am ñu wax ni 1,5 million kilomètres carré nekk fi nga xamante ni mooy géeju océan Atlantique féete ci diggante fi nga xam mooy Miami ak fi nga xam mooy Porto Rico ak fi nga xamante ni mooy Bermuda foofu nag la fi nga xamante ni mooy place bi exactement ñu jàpp ni mooy Iblis dëkk ñoo xamante ni dañoo jàpp ni place jinne la boo xamante ni ay jinne ñoo fay nekk am ñoo xamante dañoo jàpp ni sax ba ci ay rab yu soxor ñoo fa dëkk yoo xamante ni ay bateau yu fa jaar wala ab yooyu naaw jim leen dañ koy daal di sàkkal li nga xam ne pexe exactement am na xew-xew yoo xamante ni nag li nga xamante ni lu ëpp ay 21e siècle maanaam ñaar